tey dama lay nettali benn xew-xew bi mi ngi nekkoon ci diggante benn pa ak benn waxambaane bi dafa toog ak pa bi ñu waxtaan ba mu yàgg mu ne ko dama bëgg réussir mais pa bi wax ko dara dafa jàpp ci loxoom ñuy dox ba mu gis benn ndox pa bi sànni ko ci waxambaane mu nekk ci ndox mi di waajal lab di jéem nan lay sauver boppam di njëkkante ak nooyeem mu fexe ba génn ci ndox mi daan ne pa bi yow maa ngi lay laaj nu may def ba réussir nga sànni ma ci ndox bi lan la danga ma bëggoon rey pa bi laaj ko ne ko sama doom bi ngay waaj a lab lan nga doon njëkkante waxambaane bi ne ko sama nooyi gi laa doon njëkkanteel li ma nekk ci ndox bi yépp maa ngi yëkkati sama bopp pour nooyi waaye déglu li ko pa bi wax pa bi ne ko bi nga nekkee ci ndox mi di waaj a lab ni nga doon fexe bay noyyi soo ko defee di nga réussir mu nekkoon benn xew-xew boo xam ni def na ci man lu bari ba tax ma ne dinaa ko partager ak yéen kon saa bu bëggee réussir comme ni nga bëggee nooyi di nga réussir ndax nit ki mën na toog du lekk mën na toog du naan waaye mënoo toog mukk te nooyi woo xam naa bëgg nga réussir waaye commencé go looy xaar lan la danga sonn danga tàyyel wala amatoo yaakaar lii lépp ay lay la pour nga convaincre sa bopp xoolal bu baax ndax yàlla dala jox organes yi nga am yépp pour ngay échec yaa ngi dégg yaa ngi gis yaa ngi bonne santé dara manqué wu la léegi luy problème bi na nga xam ne am na lu nekk ci yow loo xamante ni soo ko yeewee doo ñee kenn loolu nag dafa soxla woo nga génnee ko bëgg-bëgg doomu aadama amul yemukaay xel amul yemukaay naka noonu tamit réussir amul yemukaay échec tamit du sax ba faaw naka ngay nangoo kon di taxaw wala ngay ñàkk yaakaar di décourager. waaw tey kon lii laa leen indiloon yow mi nga xam ne yaa doon seetaan vidéo bi bu fekkee abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi mu indil la ñett nga bës bi ci kaw pour ngay mën a jot suñ vidéo yépp